santé Darou Khoudoss dafa nekk poste boo xam ne fi mu situé wu dafa xaw a ruqe comme ni ñu koy mën a waxee yoon yi neexul te ambulance bi dafa nekk loo xam ne population bi ñoo ko demandé woon te dafa nekk ci loo xam ne day ñëw pour jàppale ñu pour suñu prise en charge parce que booy wax maternité rek da ngay wax une prise en charge des femmes enfants yeeg beneen couche yi fi nekk yëpp mais nag dafa rawati ci am cas d' accouchement parce que accouchement moom kenn xamul nu muy demee mun na ñëwee nii nga dem ba ci biir mu am yenn problème te dans les premières 30 minutes qui suivent rek boo fekkee ne 30 minutes yu jiitu prise en charge bi demeewul noonu rek mun nga ñàkk yaay ji wala nga ñàkk doom ji comme ndeerteel yaay ak doom dafa nekk objectif boo xam ne la ministère de la santé daf koy xeex à travers ay activités yu muy def te référence tam service de compétence la parce que tam nga xool ne yow fii nga yem damay jël malade bi yóbbuwaat ko feneen foo xam ne xëy na plateau technique foofu la gën a ëppee defe naa ne ambulance bu ñëwee daf ñu koy yombalal péré am na ci yenn yu bëri yoo xam ne maire wax daal mu ñu ciy jàppale à travers ay subventions yoo xam ne mu ngi koy dimbali chaque année structure yi bu dee ci wàllu médicament bu dee ci wàllu personnel bu qualifié demande boo xam ne daal rek am nañ ko sur le plan sanitaire moom mu ñuy jàppale ci def ci li mu mun. Pikine Nord ba mu nekkee commune depuis 96 ba léegi musul am ambulance ñu ma koy jàmbat ma wut benn ambulance am lu ci laxasu mu wutaat beneen ñu naan ma moo ngi ci yoon bi far yàlla def ma am bii bu ma dencoon ci pet kenn yëgul woon ne maa ngi koy dox parce que nag su ma dee maire opposition di daw di régler gars yi di ma bloqué mun naa leen wax sax turu ministre bi nga xamante ne moo ci def loxoom ba bi ma njëkkoon amul ma xam ne nag en tant que stratège il fallait que ma trouver benn bi nga xamante ne dama koy verrouiller ba mu egsi comme moo tax may sant yàlla ndax verrouillé naa ba mu egsi ba ñu remettre ma caabi ji remettre ma dossier yi ma koy jox dispensaire Darou Khoudoss bii te ma tuddee woon ko imam Madani lii kii le premier imam de Darou Khoudoss maternité am na ko jox naa leen daaw ci heure bi couveuse peinture naa ko di leen jox subvention 2 millions laa commencé lu ñu bëgg ma defal ak sage-femme ak embauchement lépp ma leen koy defal kon tey sama xol sedd na ba ma askanu Pikine Nord wuysee lañ doon jàmbat ma defal leen ko kon si seen kanam maa ngi leen gërëm di wax ne poste de santé Darou Khoudoss di tax ma jox leen ko c'est parce que dama kontaan ci ñoom te dañu enclavé bi nekk tali bu mag su amee urgence mun nañ génn gaare taxi wala ñu am oto dem mais bii nekk fii d'abord amul tali amul sax rang-rang soo amee ambulance mu mun a jaar VDN bi ak corniche bi mun a sauver ay vies moo tax ma affecté ko fii suñu amee beneen bii waaj a ñëw egsi ambulance bi tey fii si Pikine Nord dafay loo xam ne dafa bokk si wareefu Croix-Rouge wareefu Croix-Rouge mooy dafa war a sës si li ñuy wax pouvoir public parce que auxiliaire am la pour seet si kattanam si mën-mën si pexeem nan lay indi kattanam alors ci loolu la ñuy waxtaan si coopération internationale nan la ñuy suñu partenaires yi di mën a jox ay ambulance yoo xam ne ambulance yu mucc ayib la yoo xam ne danañ ko mën a jox communauté bi. ambulance nag moom dafay loo xam ne lu am solo la te lu mët a sàmm la ni ñuy sàmmee ambulance rek mooy entretenir ko entretenir ambulance mooy su waree def entretien ñu def entretien bi su warul manquer essence warul dem di panne aussi waruñu ko aussi di ko jël di ko bés bu nekk mu génn bala moo génn dafa war a génn ci lu am solo maanaam jigéen ju toll si diggante waruñ def césarienne nga xam ne dañ ko war a évacuer si structure bu ko war a def wala nit koo xam ne blessure grave deretam a ngi jeex te buñ ko sowewul dana si jóge faatu loolu daal mooy liggéeyatu ambulance donc ambulance xam lu am solo la et defe naa ne jigéen ñi wan nañ ko ci seen kontaan ak seen tàccu yu ñu doon tàccu